di ñaanal kilifa diine kilifa aada di ñaan ñi ci prison yi yàlla génne leen way lamp yi yàlla xam leen àjjana fi daw si ñu tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fukki seen bopp bañ jël seen ak njaboot tey nag vendredi ñu ñëw fii ci Géejawaay ku wax làmb wax Géejawaay ku wax Géejawaay wax écurie Walo jamono yooyu ñoo nekk ci top au niveau te yaakaar naa ne fi ñu nekk baax na tey ñu ñëw seet si Sa Diakhaay mu war a laale le 3 décembre arène nationale Bamba Milan loo moo ko tëgg du ñu def lu dul bàyyi ko moom mu nuyoo ñu xuus ci waxtaan wi ndax nee naa leen dernière sortie mu ngi jóge ci làmb boo xam ne petit production moo ko tëggoon mu daan ci mbër moo xamante ne nii mbër kaamil la champion la ndaanaan la bawol amoon ci moom yaakaar dañ koy bàyyi bu doon ñu xuus ak yéen bu leen bàyyi de topp leen ma dem maa fi nekk de man kese ñeent doomi benn naara ak ca mbër ziar naa ay ci suñu xalaat TV maa ngi leen di siyaar bu baax leen bëri di la nuyu bu baax yow tamit Mame Diarra di la bëggee di nuyu sama xarit bi muy sonn ci man koy wax jaay naa di bàyyi mbay muy sonn ci man dama dee damay bëccëg di nuyu tamit ñi ma fekk fii ma defee émission bi ñu fii nii jàmmalaay poissonnerie donc tey moom moo laay ku ma xamee man moo laay boobu bu ma sori sax dafay ñaanal yàlla di nuyu suma kanam maaji màcc di nuyu ñëpp di nuyu moom làmb yëpp ñu nga génn ci njaam temps bi yàlla ngay doog a ñëw am ko ci moom lan moo la xiir ci nga jël booy bi wala da ngay wër lu nooy wala lan la waaw làmb la rek làmb la ñun moom yaakaar naa ku xool suñuy combat xam ne ñun waruñu lu nooy ñun au contraire dañ naan ñun lu ñuy jël dafa gis à chaque fois loolu la ñuy wax kon ñun waruñu lu nooy quoi amaana Petit Modou Lo dafa nekk ci yoon bi ñu war a dajale moom champion la ku ma jox cër la waaw respecté naa ko mais dafa bokk ci yoon bi dafa war a bokk ci ñi ma war a daal loolu tamit jël ci Paro Modou Lo la bokk waaw waaw non moom Modou Lo la duppee boppam rek Modou Lo tamit nekk ñu koy tàggal di ko félicité ci làmb bi mu jógee wax comme que mooy roi des arènes dañ ko koy jox rek war a maa lay ko jox di ñaan yàlla fu mu egg ñu fi egg mais moom mooy ko yëpp Petit Modou Lo non bis bi daf ma ñor yàlla te su ma dugg see si làmb kon mën nañoo xaar le 23 Sa Diakhaay nga samp jaaga am jóob joxal njaay ba tribune bi yëpp jóg taxaw ñëpp naan grand combat bi sax bii moo ko gën a neex gis affiche yi ba xool adversaire yi nga xam ne su ma làmb ak Petit Modou Lo mooy daax ci jour su fekkee moom taxaw na dëggal ko ci li muy wax ndax moom mi ngi naan day taxaw xeex moom nee na day samp jaaga ndax amoo fit nee na ñi lay indi sax amuñu fit yàllaa leen di dimbali nee na boo fa indee fitu la dageer doo bëri moom moo ma ko yóbbante woon fàtte naa ko di nuyuwaale la dageer waxuma ko nag dañ ma koo yóbbante waaw la dageer champion bi maa lay bëggee yow tamit di la woo baax ci combat bi da ngaa war a ñëw Petit Modou Lo moom bu ne day samp jaaga man dama koy yaakaar rek mais au fond du cœur moom loolu noonu dafa def maanaam da ngaa gëm ni day simb non day simb Petit Modou Lo ñemul taxaw xeex yow mi foo ko teg dama faa xam muy mbër comme mbër yi di samp jaaga ngay gis muy dóor nga kaw nga dellu si mu daan la nga ne sañ nga samp jaaga ay mbokkam bi ko digal champion la mais ay mbokkam bi ko digal maa gën a xam ne bi dafay tekkal mais man maa gën a ne maa gën a muusee Petit Modou Lo léegi damaa yeew de ay gaañu xeex may xeex nga daw yooru yooyu kon yaa ngi sóoraale daw yooru wëcc bëggee naa la voilà Petit Modou Lo day sóob rek
xam naa du teex ma ne yaa ngi sóoraale daw yoru waaw bàyyi nga ci xel bu baax bàyyi naa ci est-ce que xam nga ne da mbërum tànk la bu ñëwee ma saxal ko tànk dafa koy jox tànk su bëggee man xam naa ne ñemewul xeex sax mais su bëggee bala kay saxal ci booy ñaar tànk su bëggee ma jox ko tànk mu jàpp ba pare ma ne abbi suuf leen li muy xeeñoo noonu melu ko de maanaam diw ko daal yow di lay de maanaam kon yow da ngaa jàpp ne moom fi mu toll li muy wax ni lépp gëmu ko yow la bëgg a tuuse pour nga indi li nga xamante ne nii mooy cuure mu nax la ci bés bi daan loolu est-ce que yow sa xel nekk na ci loolu noonu saa yu ma tëddee saa yu ma yeewoo loolu laa yeewoo waaw su may tëdd moom laay tëddee su ma yeewoo moom laay nee naa la lamb ji ñu ñor la dañ ko soxla ñoo gën a soxla di ñaan suñu borom moom mi am ndam mais mu koy neex dina xeex mu koy naqari dina xeex mais yow lii lees la tey yëgu la sa maaraam moo la ko wax wala lan wala yow li nga indil njaaxum te moom nga bëgg a indi ci combat bi moom njaaxum bi ñu benn de njaaxum paa la a yàgg ci yoon maa ngi lay nuyu bu baax njaaxum damay far ñi ma bëreel ñëpp kii moo ci gën a moyen dans nee naa fu ma jóg ci la nag mais ñi ma bëreel ñoo ko doole ñoo ko dàq bëri ñoo ko gën a xam li laaw nga jàpp waaw kon maanaam bu ma la déggee da ngaa xaw a tardé moo tax nga may ko sax noonu la demee foo si wax ak topp yàpp xam nga avant Sadio Xay neexut la jox adversaire kuñ seedi danaan xam nga doy dóoree dafa soxor affaire yooyu noonu léegi kon est-ce que jotul nga wàññi dóoree ndax nga mën a bokk ci rang non lamb lañ wax bëre ak dóor bu doon simple la duñ dóore bu doon mbapat la duñ dóore mais ku bëggatul dóor ku bëggatul dara da ngay dem mbapat ci séeréer yi wala Adrien Senghor nga dem wala teeree gaal gi wala nga dem ca àll ba amul dóorante mais arrêté bëre ak dóor kenn du sax waaw na xaar en tout cas li ma mën a assuré mooy lamb ji dina am combat bu neex dañ seetaan combat bu neex dina am bëri dina am neex kon mën nañoo xaar final boo xamante ne ni mooy gën a neex la 24 gën a neex la 25 seen combat yi ndax daal combat yoo xam ne dañ koo nar a def combat nommé combat damay ragal bu pare di def ko combat de leen waaw am na ma ne damay ragal bu pare ñu nommé meilleur combat de leen te samedi ñëw lundi dimanche ñëw maa la wax samedi dimanche beeg lundi ay combat yu neex la ñun ñëpp am nañ ci combat dimanche mooy non kii bi ni ñu koy woowee le 25 bi lundi di ñaanal waa Géejawaay yëpp di ñaanal Jackson suma xarit suma doom vraiment moom ñaanal waaw di ñaanal Thiat Waalo Baye Ma Ndiaye Boy Notaire xam nga samedi bi kii bi tamit ni ñu koy woowee Pamama 2 maa ngi koy ñaanal tamit yàlla di ñaanal waa Géejawaay yëpp. yow dafa mel ni Petit Modou Lo jamono jii ñuy waxee ak yow am na secret bu ñu la dénk ci moom ndax nii ngay waxee nii pour man lees la wax la mais loo xam ne da nga jékki-jékki rek di ko dund est-ce que tamit seetaanoo ay vidéo wala am ku la jox ay faayam wala am. dama ko xam du ma tëj wax dama ko xam nga moo ngi naan dëmboon na gunaas nii nangam sangam mais man ni ma ko xamee moom est-ce que xamee na ma. moom nee na gunaas fii def na fi loo xamante ne nii yéen ñi ci dóor gunaas yéen xamu leen ko. loolu la waaw loolu la xam naa ko. mais di ko xamal ni man maa ko gën a xam fuuf wallaahi bu ma xamee benn man xam naa ko ko lu ma xamal benn man xamal naa ko ko 10 xanaa du man maa ko gën a xam ko loolu ak 10 dañoo yem loolu la fa demee nag man maa ko gën a te ci kàttanu yàlla dinaa ko duma dinaa ko daal. kon bi Bambour Milano mën naa xaar combat boo xamante ne nii ci yéen ñaar bu ëllëgee sax mën na leen a def grand combat bu nar a def grand combat. grand combat bi sax bi ñoo koy dàqal te ñoo koy leer naa leen su ma duggee ci làmb su ma dugg see ñëpp dana xam ni moom du làmb dana xam ni man dugg si naa saa njaxaay dugg si. saa njaxaay loolu foo ko teg. fu leer laa ko teg làmb ji dañ kaa soxla de. maanaam mobilisation bi yow la fecc bi yow la bëre bi yow la. lépp lu fay neex. pourtant sa waaye nag nee na lépp lu fay neex moo koy def xam nga loo am ñëw daanu àndaat ak say mbokk yi. saa neex rek ak bëgg a wax
mais ci kàttanu yàlla dinañ ko duma dinañ ko daan fen la de wóor na yàlla ñemewul dañ toog nii rek ñemoo xeexe noonu li ngay wax foo ko teg dama kaa xam ja loolu moom yaa ngi ànd rek Primo Lo man dama laa xam yaa ngi naan da ngay xeex mais xam naa doo xeex mais mu lay neex di nga xeex mu lay naqari di nga xeex par force dinaa la duma dinaa la daan ci kàttanu yàlla du woo autorité Guédiawaye yi leen mobilisation autorité yi maa ngi leen di woo jàpp si combat bu baax a baax ci mel ni Bay di Bax monsieur le maire maire de Finance loolu mafia bi waa frein buum yëpp ko waa Zentala waa Roubé waa weñ gi mafia bi moom mafia sant yàlla bi xaw ma seen saa yu ma amee combat fu ne la ñuy dugg rien que ñu am mobilisation bu baax am ay car jënd ticket yëpp def des boo gisee suma làmb soo gisee suma làmb bu ñuy feesee nga xam ni dañ ciy daj ay coono quoi. sa diggante ñooñu moom di dañ coono lan la loo leen ji la wala ànd bu yàgg la wala lan la xale yi doxe wala bayre booy sangoon non du bayre sax xam nga tey boo nekkee ci gox ñun dañoo am référence dañoo am ku mel ni Aliou Seye moom suñu référence la xool ci moom doo moom moo suñu yaa ak maaji amul ku ñuy xeebal sa bés muus bu doon génde si koñ bi sax bu leen ko yëgalee ñu def amul ay yéex naa ko yëpp dañ ma kaa yéexale yëg bu doon léegi la ñu wax ko léegi ñëw toog léegi ñoo suñu royukaay noonu lañ ñun noonu rek lañu war a def moo tax xaw ñoom la ñuy roy daal ci maam ci gàtt billaay wallaay di woo ñëpp nag di woo autorité Guédiawaye yëpp ñu jàpp am na si ñoo xam ne nag foog mu tudd leen su mel ni wax naa ko léegi maire bay di baax maa ngi koy woo bu baax ñëw jàpp mobilisation bi su ko soxla maa ngi koy woo ñëw jàpp ci mobilisation bi jëm liggéey ku ci mel ni Pam Mama Fall ñu ngi koy woo bu baax sama doom yaay Abou Diop Aliou Sall maa ngi lay woo ñëw jàpp ci combat bu baax di woo Fadi ñu dugg naa di liggéeyal soxna mi teg ñoom maa lay woo combat bu baax Fadi ci chaîne yi waaw moom rek la ñuy xaar ak liggéey moom ñuy defaral ci chaîne bu baax di woo Pape Moussa Lo moom tamit jàmbaar question da ngeen di siif bi ci jàpp bu baax Abou Diop wax naa ko léegi doom day Aliou Sall Cheikh Diane bu Sartor maa ngi koy woo Ban communauté en marche maa leen di woo Tafa Ndiaye ñëw nga jàpp si combat bu baax a baax ma leen woo ak suñu xarit suñu doom day Pape Demba Biteye mooy DG Sonatel DG Sénélec ñu ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si combat bi ñu ngi koy wax daal dañoo jënd ticket yëpp nit ñi dem kanji PDG ñu ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si Dum Sall suma pël bi ceddu lu combat bi moom combat am dañ ko koy bàyyi dañ ko jël bàyyi kàggu alaaji naar maa koy sant moo di billet dafa ñëw rek ndeysaan moom moo njëkk a jël ci maa ngi koy wax rek jàmbat yoo population bi amul fu may bàyyi population Guédiawaye Baxtaat Njëkk Mbaay Gunaas amul ku may bàyyi na ñëpp ñëw suma xarit Fallou tamit ndeysaan dama koy wax comme wax rek daf may defaral ay baasa ay t-shirt ngay woo ci combat bu baax Ibrahima Diagne suma xarit si doom tey borom ma kooku gis bu mu jaay baaxul maa ngi koy woo bu baax moom moo laaj nag comme li ma wax fu mu bëree day daf may woo ne ma moo
foo jógee entraînement mu ne waaw bu ma kaay jël ginaar lakkal ma ko ba mu baax jox ma ko xam nga léegi mbër entraîné ba pare nga ñëw jox ko lekk ku jël combat di ko yére sax dafa may jox lii ma sos moom ko jox te xaw émission dañu dafa ma bett mais dama ko woo damay def émission mu dajji lu bees daal di woo ñëpp daal ci làmb ji làmb ji ci seen diggante lan loolu moo leen boole ba ngeen xamante ci nan ngeen ko xamante ne yéen a bokk kon ci dóondoo màgg ma di ànd c'est parce que dama gis nga woo ko rek mu ne la fii nga koy def bu ma laay kooku su may wax ci moom sax sama xol day tooy quoi ndax moom maa moom depuis xale la depuis enfance ñoo daan ànd di jàngi Pikine la doon jàngi Pikine lam saa baax Pikine la daan jàngi bu ñu demee ba Pikine bu ñu wàccee dañuy ñëw ba terrain màgg daal ñu teg suñu saak dañuy yóbbaale bal nag ñu fubal la njëkk a def dañ daan yóbbu bal petit camp ba mu neex bi ak Kanté bu ñu fubalee ba pare jël bal bi teg fee ne suñu yére yi ñu solo dañuy taxee suñu ngeem commencé bëri boobu ba léegi wallaahi lu baax mu ni moom lu mu gis lu baax mu ni moom su ma xewlee mu teew saa yu ma xewlee fu mu la su ma carrière man moom da cee marqué lu bari wallaahi su may wax ci moom xam nga rek mooy loolu quoi su ma xool mooy tooy moo tax dama koy ñaanal yàlla rek lépp lu mu séentu ci àdduna bi yàlla na ko suñu borom yàlla na ko bàyyi laay ñu yaakaar taxaw fii ñu ne kon ni mu la waxee voilà jàmmalaay waa suñu di wax lépp lu ciy séentu rek yàlla na gis ñu gën a kawe voilà kooku dafa koy ñaanal rek kooku maam moom leneen la quoi. ayca mbër ñun sax ñu ngi koy ñaanalaale yàlla na ko yàlla teg loxo bu baax a baax damay ñëw ci li nga xamante ne mooy grand combat bi biñ la waxee que ni yow yaay bëree grand combat bi il paraît que grand combat bi dafa am problème diggante Vite Fait ak Daptaan est-ce que loolu yokk la pression ak sa diggante li nga xamante ni mooy say supporter nga war a indi. non loolu moom spécial la war a bëri. ndigal moo waroon bëri. ndigal moo waroon bëri. waaw loolu non du yokk pression sax ndaxte yaakaar naa benn waañ la rek xanaa ndigal mooy bëri si xanaa promoteur bi mooy comprendre rek tamit xam ni làmb waaw grand combat ak spécial dañoo xaw a wuute ndax grand combat da ngay wuti ay temps wala door di yëpp xam nga te amaana bu ngeen woo mooy seen premier grand combat bi dafa yaatu ñu dem ba ci biir bii tamit xam nga demee noonu suñu borom moom mu tudd rek loolu mooy am mais lu ñëw rek dañ koy jàppee loolu moo waroon ku nekk am benn degré de compréhensibilité rek après boolee ñu defarandoo rek ndax lépp bu baax loolu la demee. gis nañ fi nga xamante ne mooy seen sortie géejawaay yi fan yi ngeen xaw a neex la ndax jamono yi ci ginnaaw amoon na quelques sorties yoo xam ne da ngeen ko perdre est-ce que yaa ngi bàyyi xel li ngay yóbbu bi parce que tout le temps dañuy sóoraale li nga xamante ne mooy seen supporter est-ce que yaa ngi bàyyi xel ñëw indi leen ndam. waaw xam nga comme ñun dañoo bokk benn gox bëri dañoo bokk benn gox mais yàlla dafa def ni cohabitation bu rafet dañuy àndee ku nekk da ngaa yéene sa morom jàmm loolu moo fi am man su may bëri ci papa boo ñu def ci jàpp maji da ciy jàpp bu baax caatu waalo da ciy jàpp bu baax daal ma Cheikh sa cas xam nga macca maanaam képp kuy génn rek day mel ni que sa morom mooy génn noonu la fa demee moo tax suñ victoire sa morom mooy sa victoire safaan ba tamit moo sa mais ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax ndax ñun ku sañoon mbër géej bu sañoon bu génnee ndam lay indiwaat te loolu la ñuy doxee wallaahi. ba tey du ñu bàyyi ne nañu leen mbokk ndey a koy jur te jàpp naa ne moo ko dund géejawaay mënatuñ leen a fay amuñu seen fay dañuy sonn ci seeni combat da ngay gis ñu mel ni ñoom moom xew wi dañuy jënd sarax dañuy yennu ndox lu ne dañ ciy dugg bay mbay nuy na sa diggante damay jóg leen sax suñ bëggee woon bàyyi sama yaay bëggul wax soo duggee suñ kër moom ay bàkki
c'est que peut-être làmb moo waxul dëgg rek mais suñu borom yàlla na ma fay moom bàcc Sëriñ Baalu ko champion la te borom baax la bàcc alquran dañ koy topp billaahi man kii si bàyyi woon bëri ma an say deux bàcc Sëriñ Baalu ko sama kii bàyyi laa ak lii mbër géejawaay yëpp ah ak lii mbër géejawaay yëpp bàcc Sëriñ Baalu ko mu an say deux suñu bàyyi woon làmb wallaahi ma bàyyi làmb dem nekk si ñoom ca an say deux ñuy bëri ma si daan teg si woon dañ ma kaa ji moo tax dama lay gis am nga daal mooy monument bu mag damay monument géejawaay bu ndaw may monument géejawaay ba lu géejawaay toujours vraiment ay soob mais kii moo féere la sa bu moom sa bu yaa na ko yaa fay xol bis baa incha allah dinañ gis Sanjaxaay bu bees Sanjaxaay bu bees beneen mooy ñëwaat par rapport ak bi mu daji woon sànq waaw moom daaji woon sànq beneen mooy ñëwaat ci côté bépp nag waaw kon mobilisation bi xam ngeen saa yi mobilisation bi pare nañ ñu gunaas lañ jëm gunaas géejawaay kon ñun dara kii mënuñu dara kii lañ jëlee woon gisul dara di ñaan yàlla ñaam def combat bi yàlla ak bépp ku nekk géejawaay Momalaay Baye Ma Ndiaye Momalaay ah Jackson suñu waaw waaw yow la jëri ko rek waa Pikine dañuy xaar waaw mu ngi noonu ba léegi dañu bàyyi moomoo laay force mu toog jox ñu ñaari kàddu ci mbër mi ndaxte damay faral di wax ne comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek nit foo ko fekk war ngaa mën a xam digganteem ak ñooñu lan moomoo laay Maxtaar laay ma doon Alassane ba maa ngi lay ñuy wax ñëpp ziar ñëpp ñuy ñëw bàyyi la yëpp jox nuyoo bi ñu aji dem yëpp ñëpp ñu fi jógee yàlla yàlla yërëm képp kuy sonn yàlla nga jëriñu loolu lañ gëm képp kuy daj coono rek yàlla nga jëriñu ci àdduna bi di bëgg waat ñëpp di leen ziar yi aussi déplacement bi ngeen def bàyyi lépp ñëw ba fii seet si bii bu la neexoon ngeen choisir kooku ëpp niveau fuuf waaw mais lii dafa am importance ci internet parce que dañ naan raxasu ndox la woon te lii dafa am importance lii carrière la boo xam dafa am ay suñuy papa yu ko def fi benn trajet ba dem seen Mourou Niang yaakaar naa jeune espoir bi génn seen mbir moo woon génn bu ko neexoon mu doon dajale xaalisam di dëgg ay ponkal xam nga dama ko fekkee ñun dañ judd si gox boo xam goxu làmb nit mënuñu wax lu ñuy yëpp yaa ay foolkat lañ nag ñii xam nañ li may wax yéen a ngi yaa ñëpp xam ne mais man temps bi ma am si làmb daanaka aw man du ma seetaan fool billaahi ñu bëri naan loolu boo xam du seetaan fool dama mun dem làmb sama loolu yàgg na léegi kii nag moom yàlla daf ñu boole ñu bokk classe yàgg na du tey waaw ci ñoom ay taalibe bàyyi laay la ñoom bu ñu xasee jàppante rek ñoo jàpp nañ làmb dafa métti billaahi li naan tout début et réussite loolu mooy tel mbir yu ndaw yi doo xoolee sax da nga naan dama am benn anecdote tey dañ jógee këram man ak maa ji nii ñu ñibbi si bul faale am réunion ñuy ñibbi si ñuy rot jaar ci plage bi ñu gis géej gi ni mu mel ak mu ne ñi ñëpp ay champion lañ bëgg a moom mais génn loolu dina métti de ne mbooloo moo gis dañ ciy gis benn moo ciy nekk héros après moo ciy génn fi ci dem ñi si des ñëpp après te boo ko xoolee si écurie yi sax am na si écurie Waalo bii tey ñu fi dégg daal di daju ñu fi coono écurie bii laa la wax dañu fekk la da ngeen débee mu lépp mais ñi fi dégg daal billaay walaay taalaay ñi fi daj ay coono bu fuuf ay Ali 2 ay Iba Mbaye bëri na Alioune Seye 2 boo ko laajee dina la ko wax suñu kanam la xam nga la mais nag àdduna moo tëddee noonu nit ku si nekk li nekk sa ambition wala li nga war a lekk nit du la ko xaj li am importance rek mooy fexeel foo nekk rek nga bay sa waar def fulla ak fayda parce que jàmbaar amul quoi ku yàlla jàppal rek moom kii dëkkee soom bi ak kii añee dëkkee ginaar c'est la même chose ñooy am quoi àdduna man loolu laa ko jàppee jàpp nit di nga dund li nga war a dund bu sa dee jotee di nga dee mais rafetal ak ñi nga nekkal bu nekkee si milieu nga xam nga fexe ñëpp di la respecté booy dem di abi yow booy dem di ko teg si yoon bañ a wax lu lay xeebee loolu rek moom importance ni nag gox bi ñu juddoo nii ñu suma kër Cambérène leen juddoo ñi Pikine man maa fi juddoo fi kese man rek maa fi juddoo relation bi ma am ak waa Gounass gars yi xam nañ damay bëgg ko avancé quoi damay bëgg koo gis rek mu progressé waaw parce que boo mënul am xaalis amal vie stable dañ lekk bu baax di nelaw di am ay yére yooyu sol ku la gis jàpp ne yaa ngi ay millions fekk da ngay sagal sa bopp rek loolu moom solo ñu ñëpp nag ay jeunes lañ te dañu war mën di jàppalante te am na jàppalante kese moo fi am quoi nit boo ko tegee loxo mu avancé teg ko sa bopp loxo boo jàppalee nit mu avancé bu subaa bu ci xool sax kii maa ko doon soutenir kii maa ko doon laa non nit defal rek boo bëggee noppalu teel rek tax ñun nag loolu la ñu yàlla bindee sa papa moom moo ko doon wax
maanaam boo xëyee xam benn nit moo jàppal ni yéen yokk diine ji nga nekk nii dama daan sax tere ay làmb billaahi te mënoon nekk si diine ji dem si programme bi ku gis xam la par après ngay def ay làmb parce que làmb dafa yee fitna sport la boo xam dafa war a defar mais li muy yàq esprit daan moo si def moo si bari te du yoon sport la tubaab bi ñu tax sport foofu dañ leen gagné demi-finale Ligue des champions nga pare accolade gars yi dem sangu tourner page bi xam ne yow lii mooy sa métier mais lamb moo doy waar léegi moo bëri ay branche yu tam yoo xam neexul defar non neexul defar yàgg nañ ci dafa foofu laay duggee ak yow en tant que doomu Guédiawaye en tant que toppkatu waa Guédiawaye en tant que toppkatu lamb day wax 100% parce que gis naa ni dana jaxasoo 100% Guédiawaye yaa 100% Guédiawaye su amee dafa war a am parce que yaakaar naa lu baax dañ koy roñ parce que Guédiawaye dañ daan bëri seen biir Sakka Dior bëri na ak Alioune Seye numéro 2 am daama Douglas dañ daan bëre Sakka Dior école bii nga toog nii fii la mujjee bëre mbapatam bi mujj bokk naa si ñu ko seetaan fii dañ daan bëri seen biir ay Kayor ak écrit plateau ak Waalo ak ay écrit Balla Gaye moo mujjee à part ay benn collègue yooyu parce que Waalo moo fi nekkoon écrit Mor Faram Njàmbur yooyu fi nekkoon mais dañ daan bëre Ndiassé bu plateau da daan bëgg a bëre gars yi ñoom Khalifa Ngiraan mi dëkk fii seen papa nekk marché ñoom ñuy dem marché di bëri ji dañ daan bëgg di bëri ak waa Guédiawaye léegi nag kon Guédiawaye bu ñu demee ba léegi làmb phénomène boobu la sport boo xam ne li muy yàq moom li muy defar léegi ñoom ñi nga xam ñoo bokk gox ñu booloo nekk benn yaakaar naa seen intérêt la mu déglu Boy Niang mu wax un jour wax bu am importance mu ne Ama Baldé ak Eumeu Sène bu ñu àndul ñun entraîné mais kan moo ciy gagné amul gagné bu fekkee waaw pertement la bu fekkee waaw bu fekkee mënuñu ànd ñun di entraîné non dañ leen bëre kon mu ci Guédiawaye rëy na quoi mais rëyul loolu loo xamante ne yow nit ki li mu war a am non mënoo ko may dafay ñax jëriñu la ñoom ñëpp war nañ mën a moytu ay détails et puis moytu à chaque fois presque lu xew nga wax loolu li muy yàq moo ëpp li muy defar Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye numéro 2 mu fekkee naa début fekkee naa quoi xam naa li may wax moom ba yor leen dëkk fii si ginnaaw ñuy fekkee boobu ay kalanda ak booy ni leen toll ñu fay nekk si école bi di jàng ba Joseph Correa ñun fi ñu jàngee mag yi ba fi ñu defee bépp mag lépp fa lañ doon entraîné Lac de Guiers bi muy commencé écrit ba suñu kanam kon Lac de Guiers ak Balla Gaye numéro 2 ay frère lañ nañ leen waaw nañ rafetal guy gi aussi wàññi communication bu bëri bi tëxuñu ñoom ñu ànd parce que ñoom tey rek buñ dajaloo sans presse sans dara war nañ mën a résoudre problème bi et puis booy ndaw yi xam ne ñi nekk si kaw merci ay mbëri ndaw lañu mais dañ ñefe seen laaj waaw nit bu la mag rek joxe cër boo bëggee na ko nit lu mu am rek nangul ko nga xam ne yàlla mooy def loolu du ay moo la ëpp doole wala non mais yàlla mooy def phénomène boobu dama jàmm gën si tëñ ñi fa nekk ñëpp ko ëpp doole xam naa loolu si plan entraînement merci moom tey làmb mooy nekk làmb bu mag bi pourtant mënul ñu ni àndal mais yàlla moo ko jagleel loolu te nag loolu sant la yoo xam ne waa Guédiawaye ñoom nañu fi ñëw ñu nekk benn parce que li fi amoon mooy mbëru waalo yi dañ daan jóge fii def équipe Mor Fadam contact équipe Mor Fadam ñëw fii di contact man fekk naa ba tey Balla Gaye numéro 2 ñëw fii si école bi gars yi jóge fii guy gi def équipe contact mais pourquoi pas loolu bañ a am léegi loolu bu demee bañ ne ñoom seen làmb egg na mais ñu topp si ñoom nañu respecté loolu mais fan nga yaakaar ni fa la faay bu jugee ci xale yi di doog a ñëw wala ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk waaw man mag ñi mënu ma leen balaa parce que xamul tax ñoom ndékki nañ añ nañ reer nañ ci làmb Balla Gaye numéro 2 amatul lu muy apporter làmb Sénégal day defar fin carrière ma def après position dem na ba biir Guédiawaye gën a bële ko moom fi kër di gérer Lac de Guiers numéro 2 pareil bi muy dëkk seen kër lu ndaw la HLM pare yàlla dimbale ko ba mu am kër kon ñoom egg nañ ñi nga xam ñoo topp seen ginnaaw nag ñoom ñoo war a jàng si ñooñu ni ñuy jàngee si ñooñu mooy ñii tey zéro lañ commencé di ñafe ñun ñu ñafe surtout moi jeunes yi am loo xamante ni yaakaar naa jaaxaan di soxla ndax sa bopp quoi mais 100% Guédiawaye defar ak mayo ñu àndandoo yéenante wu leen jàpp mbër leen rek la mën a jàppale moroomu mbërëm ñëw di ko jàppale contact kese mbër mënul jàppale moroomu mbërëm ñeneen ñëw jàppale ko parce que booy bëri profil bu nekk boo demee làmb doo tëj doo am difficulté te boo nekkee si écurie yéen kese ngeen di bëri da ngeen dem ba da ngeen di miinante du am danger mais caaru wax dafa war a jógee fële ñëw si fii lajjoo jóge fee ñëw fi loolu moo fi amoon fii dama koy wax roo dama ne ko loolu moo fi amoon booy ñoom bu ñu toog foofu ñu toogee ñoom gàkku danaan ñëw fii ba ko moom bu dégloo dina xam li may wax Youssou Ndour nekk booy bu ndaw danaan ñëw fii ba am di ko indi ñoom dañ koy def di bañ di toog seen équipe ñeneen ñi dañ fekk seulement équipe Mor Fadam xam nga di nuyu parti président moom bu baax la moom chaque jour day bëgg di fédéré di boole kii wax naa ko ba taay dem fa dem na fa ba taay di contact ak Manga di contact ak Safara ak booy mu ne ko dee ko def parce que loolu sa avantage la dañ fay dem fekk leen fa ñoom duñ am difficulté parce que comme miinul
pour nga bëreeg moom yombul mais comme mille pour nga bëreeg moom jafewul chaque jour taalibe Cheikh ngay contact ak caat bu wàlla Papa Boy Djiné chaque jour bu yàggee da ngeen dem ba day am code après dootul am danger di conseil waat seen espoir yi fi nekk yëpp comme lamb muy seen métier ñu métier lamb lañ concentré focus nañ wàcce waat seen bopp dem nañuy organiser ay tour fin du mois di daje pas ay lekk sax mais dafa tër waay toog waxtaan kenn am combat ñoom ñëpp ñu ñëw dajaloo ne ko fii combat bi nga am kat sama si ñoom li ngay def ak ñu jeex quoi parce que ñoom mënuñu bëre te wërsëgu nit amul ku ko mën a yàq man bëri ndaw yi laay waxal bëri mag yi amul lu ma leen di wax Eumeu Sène dégg na daal yi lamb da ko war a defaral monument ak Eumeu Sène lamb dañ ko war a mais lamb mooy sport boo xam xamuñu monument Sénégal sax laay wax da ngay dem ay Cameroun da ngay fekk auto dañ koy def comme mooy président de la République El Hadj Diouf dafa def loo xamante ne Sénégal dañu war a di ko merci Youssou Ndour dafa def ay dañ nekk exemple yoo xamante ni mérite wu ñu leen di xaxat dañ leen war di leen jëkkati à tout moment bañ jóg ci kaw Mohamed Ndao Tyson li mu defee lamb kan moo ko def critique bi muy am ci lamb kan la ñuy critique bu gën a moyen Tyson dañu tontu mais Yaxya Jóob Yékini lan la fi def Serigne Dia Bombardier lan moo ko fi bàyyi ku wax mu bàyyi mu jàll ku wax mu bàyyi jàll c'est un exemple de la lutte sénégalaise Bombardier tey agent may na ko mu Bombardier booy kayre man fekke naa Bombardier booy kayre billaahi seetaan naa ko yaa yàgg topp lamb kay tey man non nit mënu ma wax si lamb lu ma yéem xam naa baax a baax ñi xam nañ li may wax dañuy warandi si lamb boo xam leen bu leen sonn nii lay demee te lamb la quoi da ngay wax sa xalaat rek tey mën na demee nii suba mu bañ a demee mais man dama ko xam topp Eumeu Sène fu ne muy préparation yi ma koy topp Malibu daan liggéey mën ak maaji mi boo ko gisee dañuy wàcc Malibu fekk ko Pam Ndiaye ñoom Aliou Gaye Gambie ñu contact ndoo bi muy préparation yi bu timis pare moo neen dem yëgati paas ma ak match dox ñoom ñu ñibbi loolu yàgg na Abdou Diouf moom mii bi ma daan dem lamb Abdou Diouf moom xalaatu sax dem lamb te boobu mi ci kër gi boo ko ndokk lamb Abdou Diouf Ousmane Diop ñabali dama dem quoi dama parcours si lamb léegi nag lamb day dem ba tollu benn boo xamante ni c'est pas la peine ngay approché quoi mais boo waree dem stade demal boo waree seetaan bu jeexee jeex parce que sport la duñ naan bu jeexee rek jeex na noonu la demee nag di leen remercier yéen parce que li ngeen def dafa am importance man nekk naa si presse xam naa bu baax coono yi ngeen def dama ñëw stade sax di leen gis yéen dafa jar ñu leen encouragé pare di leen épaulé pare di leen xam nga di leen recadré ci yu bëri lam milieu la boo xam du milieu jigéen mais góor la bis jigéen ñi wàccee ba am ci pas de responsabilité da ngay xam sa bopp xam li nga war a wax fi nga koy teg jam fi nga war a yem nit mënu may kenn dara loolu wax bi di bëri jël ko quoi temps bu yàgg la nga ñëw def sa dissertation mu jeex après nga dox keneen ñëw loolu la quoi tey ñaan ngeen yàlla fiog suwee ñëw ngeen am ay borom kër yu baax nekk ci leneen te lépp xam ne si te tey ñëw sax da ngeen koy am kontaan naa ci yéen ñi ñëpp xam naa leen bu baax mu ñëw sax tous les jours damay ne sax toog di seetaan bi ma wàcc xam naa leen bu baax gis naa liggéey bi ngeen def ci làmb sama champion bi nag ma bëgg waa Gunaas moom du moom kese boo laajee Madji bi nga xam début mbapatam ba tey maa ngi ngay ànd ci tey boo laajee Papa Boy Djiné du jël combat wala duñ ko wax combat te jëkkatuwul téléphone boobu ne ma moom combat bi lañ koy wax baax na wala baax su ma ne ko baax day jël ron coach combat bi ñuy wax écurie Walo man lay woo man moo diw la ñuy wax ak diw ma jël ma ne ko jël su ma ne ko nii la demee ak nii na d'accord seen bëri jubloowul non non bàyyi boobu seetal leen day bàyyi Arouna Sall di ko bëggawaat di joxaat waa écurie Walo dañ ko gën a jox considération dañ ko gën a foog jàmbaar boo leen yéexee tuuti la leen di fekk nekkul fii bi mu suñu kër fa lay añee fa lay defee lépp ñun ñoo far mais moom mérité na si làmb ak tous les entraîneurs nag la ala wax de loo kese yéen ngeen ciy sonnee ñoom mérité nañ ñu leen di récompenser di leen jàppale coach bu ay yëkkati wecc di ko jox mais nit jàngal ko ni ngay nappee wala nga apporté ko benn plus mu mën ci gis boppam parce que entraîneur mooy facteur développement lamb bi lépp solo mais mënoo bañ a jox sa entraîneur dem sëriñ ne la 200 000 nga jox ko te boo demee mën nga daanu mën nañ la daan kii yendoog yow suba ngoon mais nañ bëri tamit nañ nekk nit li ngay am as néew di ku nekk ci li muy liggéey ci li mën a jàppale morom loolu même bu ñaanu même bu dul dara yoo xam ne xel moo koy mottali nga koy soutenir parfois nga coach am comme journaliste yi parfois jël benn objet bu naan fii am teel après yokku nekkul da ngay xaar sax ay rakom ay félicitations ak ay yooyu non parce que da nga ko def ki nga ko def mais da nga ko war a defal sax non xaw ma leen mais yéen ñii yoon la ma am sama dara ñu bokk yéen ngeen andi bokk naagis na quoi di leen bégee di leen jaaraat bu baax di waxaat seen espoir yi nekk ci waaye yëpp ak lamb ne ko gars yi gën a defar quoi lamb di nuyu waa ëttu lamb ji bu baax leen jaar di nuyu suñu benn père Omar Ngom Sala ñu ngi jógee yàggul waaw ndeysaan maa ngi koy dégg bëri ki dégg waaw école la ñoo na ba fii toog nag naa defaral logo seen ni na yaa ku xam lamb Fadama ngi wax naan moo ko defaral logo Fadam Tour bi muy def ci kii am site internet ñëw na ba fii dañu benn groupe ëttu lamb ji groupe bu solidaire
bu événement amee man damay jaay ginaar gars yi yëpp dañ ciy jënd kawmaan tas ko ci groupe bi Père Omar Ngom bi mu jël si ay ginaaram si dafa ñëw mën ko xaar ma jox ko deuxième bi dafa ñëw taxaw fële yàggul de tàllal ma loxo ñoo ñu toog fii waxtaan mais su ma ko xoolee rek dafa am lu ma yëg si moom lu bëri te drapeau bi Bamba nii dañ doon bëgg def remise drapeau bi këram loolu lañ programme ma woo ko fii 2 fois jotuñu nekk loolu la yàlla nam mu am man ma dem këram dem naa ba këram suñu groupe bi dajaloo woon bëgg dajale somme jàpp jox ma man leen billaahi ñu def diaspora bi ñëpp ñu ma envoyé xaalis mi ngi sama wér jëlaguma ko mais dem naa fa dem ba def premier pas bu ndir terrain bi léegi nag xam nga dañ ko bëgg a defar aussi si grand combat bi léegi tey ñu ngi war dem lu TV si Lamine pour def remise drapeau bi Bamba am na fi jaar quelques éléments ñu bëgg waat ñëpp groupe boobu yéen ñi ñëpp boo leen si mën a intégré leen parce que seen plus la ci làmb maa di ngeen fekk yàggul mais foofu ay kàngaam ñoo fa nekk suñ koy waxtaanee teg ko si ak ku nekk wax ki nga faral nag mais dañuy wax si logique waaw te raar na ñu toj foofu làmb du demee noonu ay sportif ñoo fa nekk di bëgg waat ñëpp di ñaanal Père Omar yàlla alaaxira gënal ko àddina di ko ñaanal sama yaay man ak sama papa ñu nekk yàlla leen gën àddina yàlla suuf Cambérène ak sama maam ñi fa nekk ñëpp ak mboolem ñi dem yàlla yërmal ñu leen alaaxira gën leen àddina yàlla leen bàyyi lay teeru teral leen defal ko mboolem jullit yéen di leen ñaanal yéen aussi yéen dina jóg si di leen remercier parce que xam naa li si nekk à tout moment da ngay ne si terrain bi di lay critiquer da ngay dégg lu nekk nag waaye kii jigéen la kii xam nga rek mais àdduna boo si bëggee dem non da ngay am objectif rek parce que oto bi ne ci kanam rek la ñuy kon gëm li nga gëm rek coono du réer waaw di ñaanal sama copain bi nag yàlla may ko ndam bu sonn si làmb la man du ma ko ñàkk fayda man làmb sport laa ko def entraîner bien nga récupérer nga ñëw def li nga war a def boo ñàkkee moom làmb bi muy ñàkk sax man maay wàcc géew ne waaye doo ñu dem man habitué mu wàcc ay géew loolu laa gëm Papa Boy Djiné bu dajee ay coono ñu daan ko nit ñi di ko xool man maay jógee loolu du wàcc lan la mu ne mën ko jógal santal yàlla nañ dem sport la da ngay ñàkk tey suba nga dem utiwaat di ko ñaanal nag bii nag dañ ko soxla képp ku ñu mën a ñaanal rek boo ko mën a jàppalee monsieur le maire Baydi Ba c'est un exemplaire maire la boo xam moo jàmbaar la ñu dëkk si koñ bi ba pare xoolal day jàpp si ñëpp man xam naa si dara di ko ñaan maire maa lay ñaan nga jàppaleel ma sama wax si biir yi ak lépp ak couche photom kii Fouta muy borom seeraas di borom daral di ko béggee moom tamit muy grand son ci làmb ñu jàppaleel ma sa waaye si ñaan jàppaleel ma si lépp di woo communauté bi yëpp nag gaa yëpp génn def mobilisation parce que lamb foofu la toll léegi lamb mobilisation gox la lamb bu ñu ba dañu jox ay ticket pour nga jaay pour nga indi mbooloo kese la lamb léegi loolu la laaj léegi lamb amatul mérite sens la bu fi def 20 combats nit def 5 combats ñëw bëri sa kaw ëppal la xaalis loolu dogalu yàlla la mais nangu dogal day gën a oyofal lu bëri di santaat ñëpp ñu bëggawaat ñëpp di nuyu suñu fi yëpp di nuyu sama collègue yi ñu fi nekkal yëpp xëj ma couture muy couture bi muy xëj ma dinaa ko mettre en contact ak yéen ñëpp mu def ak yéen lu baax yéen di naages xam nga Thier menuisier aluminium Ahmed mi ngi fële di jaay auditeur lépp ñu ñëpp ay ndaw lañ rek noonu ñoo xëy nekk ci leneen duñu amul lu ëpp solo mais dañoo xëy ñëw toog pour war nañu ne àdduna ki am dërëm ak ki am 1000 francs ki am 10 000 ñoo yem 5000 baax na mais 10 000 moo ko daax fuuf nag mais nag àdduna noonu la quoi waaw yàlla defar lépp leeralaat mbir bi kontaan si yéen bëgg leen jaar leen bu baax a baax jaajëf acca mbokk yi mu ngi noonu nee naa leen du ñu taaj di ko sant moom màjj nee naa leen tey bu ñu amee sañ-sañu yegg si nga xam ne ci base de social ndax tëjaluñ ñu benn buntu géejuwaay su suma man damay fekk mbër tëdd sax ma yee ko ne ko dama lay jël day yeewu def naa ko fi ñaaw bu ndaw damaa dox ba yem ci moom ne ko yow laa jël si daa toog ma jël ca loolu am na loo xamante ne nii boo koy dund ak mbër yi xëy na peut-être foofu nga mën a tolloo fi ñoom di bëggewaat ñëpp ñi doon bàyyi xel di leen ñaanal jàmm ci di ko sàmm ci yéen jërë ngeen jëf ñu jox leen rendez-vous ci kanam tuuti ñu indil leen ñaaw bu ndaw doomu géejawaay